salaamaaleykum téléspectateur Wanel TV maa ngi nuyu bépp sénégalais man la Mandione Ndir ñu gën ma xamee si BMJ you know the vibes. BMJ en fait diminutif Ben Marwan Junior la Ben Marwan Junior Marwan mi ngi jógee si Habib Marwan bu 24 heures chrono du coup gars yi ñoo ma ko tuddee woon rek après ma jël ko boole ko sama tour quoi def ko BMJ. Bon signification BMJ comme ni ma ko waxee léegi mooy Ben Marwan Junior B Ben M Marwan J Junior J bi tamit lu tax ñu def si ñaari aay mooy gars yi dañ doon taamu di def naan BMG ñu yokk si ñaari aay pour wane ni que gars yi J la so yaa ma gën a xam BMJ Ben Marwan Junior. symbole bu nekk si gannaaw tur bi mooy maa ngi fàttaliku ba may nekk xale sama benn cousin bu tudd Chérif daf ma doon wax ne que yow comme Habib Marwan quoi fekk jamono boobu noonu 24 heures chrono mi ngi dox ñëpp ko doon seetaan. parce que gars yi suñu ma demee yónnee damay dem dox ba heure bu ma neex ma ñibbi si waat jaay xaalis bu ñu ma joxoon def lu ma neex si lépp lu ñu ma doon sant dama doon def lu ma neex te suñu ñëwee gars yi dañuy wax rek ma teg benn excuse rek génn si. du coup léegi suñu demee ba ñëw rek day ne kii bu leen ko déglu mooy Habib Marwan lu mu dugg da siy génn tu vois du coup après foofu laa jógee may tijji sama compte Facebook gars yi benn lañ ma doon wooyee ba pare ma jël benn yokku si Marwan Junior bi quoi def ko comme Ben Marwan Junior day mel ni nga jël beneen tur. def si comme nga ne kii Abu la tudd mais kii mooy Abu Marwan Junior du coup loolu moo taxoon gars yi tuddee moo ko parce que xam nga bëri woon pexe rek loo dugg génn ci xam nga dafay dégâts tamit comme Habib Marwan. surnom bi BMJ ñu ma ko commencé woowee je pense balaa may commencé rap sax balaa may commencé rap gars yi ñu may woowee Ben Marwan Junior mais je pense que balaa bi may door a commencé rap tamit tudd ma woon Ben Marwan quoi. tudd ma woon BMJ maa ngi tudd Daadafal foog naa noonu ma gars yi doon woowe noonu laa tuddee woon sama bopp Daadafal après bon bu ñu avancé tuuti si laa jël sama boobu maa ngi woon si benn groupe bi ma commencé sama carrière solo si laa commencé gars yi moo woowee BMJ quoi je pense que c'était bi may door a commencé rap en 2013 je pense 2013 2014 2015 si laa door a tudd BMJ quoi. damay jël comme affaire yi fu mu commencé rek si tur bi fu mu commencé quoi mais comme ça ba may wax sama benn cousin bu ma tuddee woon Habib Marwan. maa ngi fàttaleeku benn jour la dama demoon football yi ànd ak sama gars yi ñu ngi ma jox 5000 foog naa li ma wax ni 2009 2010 yooyu jamono yi xam nga 5000 nekkul lu xale waroon fooye ma dem football yi football nekk si mbedd bi football ñu ma yónnee ay 14 heures ay timis laa ñibbisi bu ma ñibbisee nag commencé di expliquer nan laa def ba xaalis bi réer fekk xaalis bi yàlla xam na ne réerul man maa si def lu ma neex jour boobu lañ ma commencé wax ay Marwan sax mais dañ maa escanté ba ma sonn nag du coup xam nga. tur bi daal foofu laa ko jëlee daal si Marwan bi foofu laa ko jëlee si ay dafay dégâts affaire yooyu noonu waaw jour boobu tàngoon na si moom trop yaa ma gën a xam. yo BMJ la si daakantal bu Wanel TV surtout information la ñu fay fësal hip hop bi dama dof dama lay jàpp di la yàbbi parce que sexoon naa la démb li ngay def du rap fii Wanel TV Charatu Khalifa Jaxate rappeurs yi su ma téyee microphone bi nu ma koy yàqatee. parce que man ak ñoom du benn man maa leen jiitoo ay kilomètres Marwan kilo ceeb naa la jox nga lekk parce que suuroo ni nga waaw rappeurs yi ñu ngi may mbuuroo wala TV sama kanam ñu ko fooy wane sa rappeur mënu ma gis parce que dafa xaw a mel ni ku waneet Marwan Habibu jox ko microphone bi da nga xam ne day waane si seen site internet bi li may teg nii du am benn rappeur bu ko fay tegaat fii man la BMJ hip hop Yoff man maa boot numéro 10 bi hip hop Galsen tamit xam nañ ne maa gën a 10 fii si biir Wanel TV damay dugg ak sama gars yi ak caméraman bi ñu may jox ay rim si Wanel TV ba tey man may teg samay affaire ne nga si biir Wanel TV rappeurs yi comme ay Mickey ne nga Zappel TG maa ngi nii damay yëg si kaw TG bunti wërsëg yi dafa tëju dama koy TG waaw wala boog sa rappeur day jàng wax man maa ngi fer EG dóor la ay coup ni nga waa bii